olofal màggal. li may dégg neex na ma. Serigne Saliou Faye jàngkatu xasaayid Serigne Saliou Faye ki xam ne ba nu ko xamee ba léegi ci jàng la nu ko xam jàng lu neex jàngal til na leen lu neex a neex loo xam ne ci màggal 2025 la génn du benn du ñaar ñett la bi ci njëkk ci safar la bi ci topp ci safar la beneen bi olofalu Serigne Moussa Ka kan moo leen ko jàngal Serigne Saliou Faye jàngkatu xasaayid werekaanu Cheikh Ahmadou Bamba waaye Serigne Saliou Faye yi mu jàng yépp neex na ma waaye yi mu jàng ren moo ma dàq lépp kon dama bëgg nu def ndànk te digloonte teeloonte xam ne li mu indi du lu ndaw lu riis la lu leex loo xam ne ku ko déglu da nga bëgg Tijaan murit xaadir laayeen ñaseen omarin ak koo mën a doon boo digloo lii Serigne Saliou Faye jàng di nga bëgg nanu ànd diglu benn bi te ñëwaat bu demutoon walay kon dara julu jar ñu yit ci dun di bun gere fonk safar kon doo ko dégg doo bii noonu magalu Tuuba 18 safar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin barke weeru safar addi borom Tuuba